internet Grand Théâtre point TV nee naa leen 25 ans de carrière la kan moo ñu fi woo Oumou Sow la diva ñu taxaw ki nga xam ne nag moom mooy doomam Abi la grande diva yaay mooy bu ndaw bi quoi mais tey moom dafa xaw a siif mère bi Abi ci loo nekk. maa ngi ci jàmm. li ngay génn sax bariwul te xam naa ne waxtaan bi bala ñu ko am xawoon na metti lool taxawal ni jàkkaarloo caméra bi ñu mën a waxtaan mu neex Abi événement bi noo ko dundee tout au long. sant Serigne Touba rek parce que dara yombul ci àdduna te ñun ay taalibe lañ lépp lu am rek dañuy nangu dogal xam ne Serigne bee ko dogal daal sant nañ bu baax. sant ni que Serigne bee ko dogal tey préparation bi metti woon lool ba ci jour ji tey ku xam Abi tey Oumou Sow sa yaay la c'est vrai mais li ngay génn sax bariwul à travers réseau yeeg Abi dafa xaw a réservé wu tuuti mais tey ñu gis sa diggante ak sa yaay tey ay complice ngeen ay xarit ngeen loolu noonu lañ bëggoon wax tey jii ni ñu waxtaan tuuti rek ci complicité bi ngeen am parce que tey ñu ci bëri tey seen i yaay wala seen i papa dañuy xewle mais dañuy sang sa ba rafet rek ñoo toog mais yow da nga nekk ci organisation bi di organiser sa diggante ak sa yaay loolu lan. parce que mooy sama àdduna awma ku ko gën gisuma ko ci lu ñàkk fayda doxul ci lu ñàkk fayda sama idole la franchement moo tax tey lu mu xewle tey dama ci xet sama tànku tubéy ànd ci ak moom ndax ci loolu la ma yar ci liggéey ànd ak moom jàppale ko soutenir ko moo tax. li nga dund ak sa yaay lan moo la gën a marqué ci sa yaay mu leer ni yow saa yoo toogee rek tey wala sa yaay dafa la métti wala dara soo xalaatee loolu rek da ngay mën a giif wala tey soo xalaatee loolu day tax nga gën a bëgg sa yaay. am jom bi mu am jom nangu liggéey xam mooy kan am fulla am fayda looloo tax ma bëgg ko. Abi dafay def danse wala deful danse. non. que fait Abi. damay jàng. danse nga def Abi. damay def formation délégué médical. kon day waxtaan bi yow mun nañ xaw a duggee tey jii nii ci li nga xam ne ni moom moo am ci réew mi rawatina ci àdduna corona bi yow noo ko jàngatee. waaw li may ñaan yàlla mooy yàlla na ko yàlla saafara rek parce que loo xamante ne tey jii bu duggee day lor moom dañuy ñaan yàlla saafara ko rek. Abi étudiante nga yaa ngi def formation di def délégué médical Abi tey en tant que jigéen lan ban yëg-yëg ngay am soo gisee yenn jigéen yi nga xam ne ni tey jii nii ñu ngi leen def ay plagiat ñu ngi leen di nax tey si di dund ak ñoom yoo xam ne ni tey jii yu naka su dul noonu la di leen violer tey ba di leen di rey loolu ban yëg-yëg nga ci am en tant que jigéen. dama leen di wax ni nañ takk seen digg liggéey bañ a yaakaar ci benn góor ndax bu ñu takkee seen digg liggéey amaana tey góor du leen gis ba leen di mën a yàpp wala mu leen di nax ci yenn yi voilà loolu rek la. kaawu Dieyna bi nga ko déggee lu la def nga dégg Dieyna nekkoon seen petit gàlle di woy jékki-jékki nekk étudiant ñu jékki-jékki dégg coow moom ak benn kilifa ci réew mi loolu lu la def en tant que jigéen en tant que tey mu nekk sa sœur nekk sa morom. metti na ma torop parce que dama koy xoolee tey jii même bu doon man te di ko wax ni mu muñ gën a góorgóorlu topp yoonam yàlla dina ko jàppale incha allah. tey ban appel tey jii ngay lancé tey say moromu jeune ñi nga xam ne ni tey jii nii ñu ngi jàng ñi nga xam ne ni tey ñu ngi liggéey tey pour tey jii nii lenn rek bañ a fakk seen bët lenn rek bañ leen disturb ba ñu war a jël beneen chemin boo xam ne ni bu bon la ban appel ngay lancé sa moromu jeune. ma di leen wax ne ñu takk seen ndigg liggéey bañ a yaakaar ci kenn defe naa loolu boo ko defee kenn du la yab loolu la. tey ay projet Abi lan la ak yaayam lan lañ mën a xaar tey jii nii Abi war ko mën a def ak yaayam mu doon lu extraordinaire parce que dañuy gis sax des fois saa day war a clipé ñu ne non tey bii ba Abi moom dina feeñ ñu ne non kañ la Abi liggéey. rien du tout xanaa jàppale ko ci liggéeyam rek comme d'habitude rien du tout. mais daal Abi daal du taxaw mu ko devant de la scène. nekkagul sama objectif te. non. jaajëf Abi. merci beaucoup. internet Grand Théâtre point TV looy wax parce que nee naa leen fi moom lu nëbb lépp fi laa leen di génne lay feeñal leen ko tey feeñal naa la Abi doomu Oumou Sow bi nga xam ne ni daanaka génnee ko yombul wax loo ko yombul. waa Grand Théâtre TV maa ngi leen di nuyu di leen dalal di wax ni kontaan naa ci yéen ñëpp merci beaucoup jërëjëf. internet Grand Théâtre point TV waxoon naa leen ko su way rafetee su way neexee waaye am na leen nekk ci ginnaaw loo xam ne ni moo koy taaral muy danse tey gars yi ngeen gis ni ñu def Jaay Faal yi ñi def Baay Faal yi xam ngeen ni ñii ñoom ñoo nekk groupe bi nga xam ne nii ñoom ñooy dooleel Oumou Sow di ko jàppale ci lépp loo xam ne nii mi ngi koy def tey nag Oumou Sow di fêter 25 ans de carrière am 25 ans nag du 25 jours du 25 mois 25 ans la
mu doon carrière boo xam ne nii macha allah amul benn tilim amul benn gàq-gàq nga nekk ci fecc jóge ci fecc dugg si musique di def ay featuring ak ndaanan bu nekk ku la gis naw la ku la gis respecté la ba tax na tey ñi nekk seen sa ginnaaw ku leen gis aussi da leen di respecté Bamba ngi Souleymane ngi ak groupe bi nga xam ne ni tey ñoom ñoo nekk si ginnaaw sama jigéen maa ngi lay charré Souleymane tey ban yëg-yëg ngay am tey jii nii si bis bi parce que bis bi gars yàgg nañ kaa bëgg yàgg nañ kaa xaar. dëgg neexul kontaan rek avant tout dañuy nuyu Sénégal yëpp di nuyu fans Oumou Sow yëpp di nuyu les gazelles vraiment kontaan nañ trop si teew fii tey yëg-yëg la parce que xam nga lan moo tax Oumou tey ku ne ñaan na yàlla jaar si loxoom vraiment ndax ba gazelle des gazelles ba tey ñoom Cheikh Fall fa nekk Amadou yàlla suñu borom dogal nag jamono di dox ba ñun ñu fekkee lépp ñu ñëw ñu yaatal ñu xam nga maanaam mooy loolu quoi li naan famille la tey ñoom ñoo fi daje tey fas yéene woone li nga xamante ne sunu yaay liggéey na ko si aar 25 ans de carrière comme ni nga ko waxee léegi du 25 jours du 25 mois du 25 waaw yaa ma gën a xam maanaam dafay toog xaar ko fi liggéey ko fi taataan ay xale yar leen si aar teete leen si aar ba tey yàlla sunu borom dogal lii tey kon ñun mënuñu lu ñun ñu topp si ginnaawam ñëw jëmmal ko si bésam bi jàppale ko si bésam bi te di ko won ne maanaam la mu fi liggéey dem ak barki démb dara ñaawul. barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke la mu fi liggéey dem ak barki démb dara ñaawul waaye nag création ak bagage yi dinaa ci ñëw léegi nga wax ma li nar a xew ci biir waaye Bamba kii moo Oumou Sow yàgg nañ lool. parce que lu gaañ di wax tey maa fekkee la tubaab bëgg fekkee nañ ci lu bari Bamba ñu ngi lay siyaare. sa diggante ak Oumou Sow lenn rek laa lay laaj. parce que internet Grand Théâtre point TV miin nañ la lool lenn rek lan moo la gën a marqué sa diggante ak Oumou Sow. waaw sama diggante ak Oumou Sow moom li ma gën a marqué mooy maanaam foo toog rek day ñëw sa xel ba soo naroon bàyyi sa xalaat loolu day tax nga gën a jàpp. waaw loolu nag dafay dis ma wax ko daal parce que moom maanaam yaay Fall la te bokk na ci bi sama yaay génnee àddina ma jooy yu metti mu ñëw si dëj bi dafa ñëw daal di extrait fekk ma toog mu ne ma Cheikh mu déema mu ne ma fompal say rongoñ ma ne ko déedéet bàyyi ma rek ma jooy ndax xam ne li ma ñàkk dootuma ko am mu ne ma xanaa gëmmatoo ma man ma ne ko ah kañ gëm naa la mu ne ma maay sa yaay fii maay sa yaay fa nu jëm te boobu ba léegi it mi ngi koy taxawee ndax moom daal yàlla na ko yàlla defal jàmm. barke moom Cheikh Fall ndax waaw xol bi nag moo xaw a tooy nag. fa ma jaar ak moom ndeysaan fa laa ko laajee ndax xolam tooy waaye ku ko xam-xam ne góoru Oumou Sow la ku ko xam-xam ne doomu Oumou Sow la parce que ñoom ñaar démb la mais moo très cher damay commencé ci Baye Fall yi rek ñëw ci Yaay Fall yi wóoru maa ngi ñëw ci yow Baye Fall bi tey bis bi loo ci yëg ban yëg-yëg nga ci am. waaw kontaan rek waaw bi ñu tollee fii moom dëgg du neex xol bu sedd parce que lu ma war a wax yëpp samay grand frère wax nañ lépp ndax man Oumou moo ma yar depuis ba ma amee 10 ans ba tey maa ngi am 29 ans waaw nga xam ne lu yàgg dëgg la ñoom Fandoy Mam Boli Thiat Assou Diop Wuri ñoom ñëpp dëgg du neex bàyyiwuma kenn sama yaay yi waaw. ci yow lenn la à chaque fois su gars yi bëggee wax ak yow bëgg laa dékk micro da ngaa non man mënuma sax wax mais tànk yee wax. xoolal mënuma wax loolooy problème voilà tànk yi moom xam naa dina wax loxo yi dina aju. waaw loxo yi dina aju. wuree ngi nii nekk doomu Oumou Sow wuri jegesil nii ma waxtaan ak sama jigéen ji nga xam ne nii gars yi dañ ko daan jural ak Oumou Sow naan loo bokk ak Oumou Sow gars yi sonal nañ la si mbedd ñaari tali yeeg Grand Dakar yi mais tey ban yëg-yëg ngay am tey si war a presté si bisu Oumou Sow. waa yëg-yëg bi ma am mooy yëg-yëgu 2009 bi ñu taxawee fii at Oumou Sow les Amazones fii. suñu premier anniversaire comme yëg-yëg boobu laa am ndax Oumou Sow lekkul dara bàyyi Amazone yi man tey bu ma taxawee nii grâce à elle la ndax 2004 laa ànd ak moom Oumou Sow yóbbu na ma fu nekk taxawu nañu dooleel nañu yaayoo nañu ndax Oumou Sow moo tax tey jii ñuy liggéey di jox suñu waajur ndax lu ñu musaan am danaan diw joxal lii sa yaay diw teel lii kon moo ñu ko jàngal tey buñ taxawee fii ak grâce à elle la ndi ko ñaanal bisam bi lim si njott yàlla na weesu ñun ñii di fecc katam li ñu weesu si plateau bi yàlla nañ ko yokk si barki Seydina Mouhamed mu koy def nag ay ati at incha allahu rabbi ndax lu réussir rek day neex te bis bu réussir yàlla na ko def ay ati at incha allahu rabbi. loolu dina am wuri tey bis bi loo ciy yëg parce que yow Oumou Sow sa yaay la mu weesu sa yaay tey nekk sa patron ngay liggéey ci moom di feccee ci moom loolu ba noo dundee loolu. waaw dama koy ñaanal yàlla may ko gudd fan rek yàlla defal ko jàmm parce que bi ma am 12 ans laa ñëw si moom. ma nekk si moom yor bu rafet ñu ànd bu rafet macha allah mu jàppale comme doomam man dama jàppale comme sama yaay mu tegoon ma macha allah foo xamante ne dañ daan wax sax barke seen naa xam mu naan doom ji sax daan def na daan fiiri sax maa ngi moom
naan naan yow fi nga teg wuri mi ngi mel ni wuri nga jur affaire yooyu noonu mu jàpp ma comme doomam mais dama koy ñaan daal yal na ko yàlla may gudd fan ak wër moo xam lu mu bëgg bisam biin yal na ko yàlla defal si jëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mënu ma wax si mbooloo la daal sur scène daal di nga joxe bu baax. incha allah. jigéen sama bis bi noo ko waajee. waaw bis bi boo ma ci laajee ni ma koy waajee dama ci sawar a tontu ndax Oumou dafa nekk suñu mag bu baax man mu nekk sama magale loolu dafa yàgg kon bis bi tey waaw fii dinañ ko wàcce barki ndax suñu mag a xewle ku ñu bëgg nag ku lekkul dara bàyyi ñu barki Sëriñ Bamba Mbàkke comme ni ko as jow su ma nee Baye Fallu Grand Yoff tey jii nii gars yi dinañ comprendre li may wax Baye Fall bi tey Yaay Fall bi xewle nga def nii ban yëg-yëg nga ci am. waaw Yaay Fall bi tey bu wootee lii ñu ñëw ci dañ koy rafetlu ndax yaakaar naa ne Oumou Sow ñun buñ ko mosaan a gis télé kese la kon tey bu ñu aar sagalee ba ñu fekk ak teg Oumou Sow si aar bi dañ koy sante suñu borom dina xamal ni nag nit ku baax la te woyof moom ak sama maestro bi kii moom it bëgguma te yàlla tax lu ma am woo ma man Souleymane aw ma fayam xam nga nit ñi dañuy gërëm Oumou Sow mais man tey yow laay gërëm yàlla na la yàlla defal jàmm xam nga yaa xam nag li ngay séntu si aar yàlla na la ko suñu borom may Oumou Sow nag li mu leble rek lañ koy fay bu soobee yàlla te yaakaar naa ne li duf ci nag yëpp xajul ci fal moori bul ma laal falaatu moori bul ma laal ah laay lay la gaynde yaa ngi noonu Baba Ale ngi noonu Baba Ale ngi noonu waaw gaynde bi Baba Ale ni nii sama ndeyjoor Fallu nekk nii sama càmmoñ ñaari gaynde njaay nee naa lii mooy suñu culture lii mooy cosaanu réew mi c'est ça la culture sénégalaise soo leen xoolee li nga xam ne lii jéegaanoo ñu ko fenn ñun ñoo ko moom Baba Ali soo leen ko gisee nga xam ne kii mooy gaynde Medina kii mooy gaynde Cheikh Ba kii mooy gaynde Oumou Sow kii mooy gaynde RDV kii mooy gaynde Bamba Fall kii mooy gaynde réew mi Baba Ali saay su wootee anniversaire mu neex saay su wootee simb mu fees dell muy Ndakaaru muy Thiès muy Louga muy Diourbel muy fépp ci Sénégal mooy Baba Ali loo wax Allah ñu doon waxam yàlla li fi rek lay xewee ci Grand Théâtre mooy bi ay borom le 3 avril la ñu noonu ay Baba Ali